xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diop tey biir assemblée nationale ginnaaw bañ daan muri malaanu kiiraayam bi yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci relation bu jaar ci diggante moom ak kookee di Tabaski Ngom fan la tàmbalee woon si li ni mel kii di Moustapha Diop ne en 2022 la ko kookee di Tabaski Ngom contacté woon daal di koy xamal que ne dafa nekk ci ay lënc-lënc ci fu muy liggéeyee te daal namoon mu daal di koy taxawu ba mu daal di traversé situation boobee kookee di Moustapha Diop ne si li ni mel dafa dimbale woon kookee di Tabaski Ngom te yàlla rek taxoon nee na ginnaaw ba kookee di Tabaski Ngom weesoo situation yu difficile yi mu daan dund fa mu daan liggéeyee mais ginnaaw bañ accès ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal ne Tabaski Ngom ci wàllu boppam moom moo ko contacté waatoon daal di koy xamal que ne dafa daal di romb photom ci benn panneau publicitaire bu koy xamal que ne candidat la ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réewu Sénégal en 2024 ba noppi daal di koy xamal que ne dina ko si daal di jàppale ci goxam kookee di Moustapha Diop ne mu daal di koy jaajëfal ba noppi ne ko waaw ñu def noonu nee na ginnaaw bañ génnee résultat yi ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal ne kookee di Tabaski Ngom da ko contacté waatoon daal di koy félicité daal di koy xamal que ne daal dinay dépensé lu tolloog 20 millions jëmale ko ci lim ko doon dimbale ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réewu Sénégal nee nag ginnaaw loolee la commencé di dégg kookee di Tabaski Ngom di wax ko ne da ko yore lu tolloog 700 millions de francs CFA waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ba jant bi di fenk kookee di Tabaski Ngom du mës a daal di génnee benn document administratif buy prouver que ne lebal na ko lu tolloog 700 millions de francs CFA ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci kullu député ngir mu daal di muuri malaanu kiiraayam ngir mu dem daal di layoog yoon jëmale ko ci coow li nga xam ne kookee di Tabaski Ngom da ko ci tuumaal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.